jërëjëf sëñ Mbacké Ousmane Sonko de wax dëgg yàlla comme ni ko sëñ Cheikh waxee rek day déranger ba loolu moo tax daanaka lépp lu muy def rek ba yow boobu muy def attention bu baax a baax a baax a baax a baax ndax loolu tubaab naan dañ koy surveiller comme du lait sur le feu yaakaar naa loolu la parce que ku def discours bu yaatu ñu jeex discours ba jeex ba sepp ci dara rek ngir gàkkal sa der loolu day wane yow maanaam attention bi nga xam ni nit ñi ñu koy prêter dëgg la maintenant nag bu ma ñëwee nag ci jëmmi wax jooju noonu mooy bout de phrase boobu Mimi Touré seppi tontu ci tontu bu am solo ndax moom daa mel ne dañ ko affecté ci côté Ousmane Sonko ma nga xam ne lu mu wax rek moom day daal di jóg mooy ñëw moom moo war a répliquer et déet loolu beesul de parce que Mimi Touré au temps de Idrissa Seck buy si daan génn Mimi mooy génn moom la waa benn bokk yaakaar ji moom mooy bras armé quoi contre les kii léegi bu ñëwee ci buu boobu noonu maanaam Macky Sall daa bañ waa Sénégal daa bañ waa Casamance man moom si sama wàllu bopp maanaam loolu moom maanaam juumte la pour man Ousmane Sonko waru woon wax loolu c'est-à-dire maanaam am na neneen nu mu mënoon a waxee li mu bëgg a wax c'est-à-dire l'idée maanaam idée bi xam nga parfois dana noobu li nga wax day trahir idée bi nga bëgg a wax dëgg la parce que soo waxee daa bañ waa Casamance mais nag bi nga waxee aussi gars yi naan dafa juuma ñu dafa génnaat dëgg la wax ji ni moom loolu la wax waaw c'est-à-dire moom dafa am Ousmane Sonko xam moom benn problème la am mooy que ni moom dafa nekk nit koo xam ni maanaam dafa dëggu est-ce que loolu aussi baax na ci maanaam moom dafa dëggu maanaam moom li mu lay wax loolu la sentir moom noonu la mel te loolu parfois dafay xaw a mën na la indi problème ci côté communication parce que communication dafa nekk lu doy waar ndax soo nee Macky Sall dafa bañ waa Casamance loolu daanaka buñ daggee loolu rek yóbbu ko ñu bëri buñ leen ko waxee mën na am lu mu jur te ki dëkk Casamance tamit bokk Casamance dégg loolu mën na am lu mu def ci moom donc ci côté boobu noonu wax ji mën na négatif maintenant buñ dégg si waatee nag ci li tax mu wax ko foofu da ngay gis ni que da ngay mën a loolu day mën a teye xel bu ma ne sax da nga mën a ànd ak moom mais day xaw a teye xel ndax soo xoolee depuis un certain temps waa sud yi tamit xaw nañ leen a sonal ci wàllum rébellion bi nga xam ne moom boo xoolee ñi jàpp tamit boo xoolee foofu la ñu dëkk boo xoolee tamit ñàkk voté gi nga xam ni ci élection yi jàll yëpp Ziguinchor daf koy voté opposition bi loolu tamit mën naa ni métti na torop waa régime bi ba nga xamante ne si daanaka képp ku dëkk Casamance wala nga bokk foofu rek am na peut-être ñu lay xoole donc diabolisation man noonu laa koy tuddee am na jëm ci ñoom mais nag aller jusqu'à dire que président de la république réew mi dafa bañ secte sangam wala ñu dëkk sangam wax jooju quand même mën na garaaw quoi voilà maintenant suñu dellusiwaatee nag maanaam ci li mu doon wax léegi jëm ci wàllum déclaration maanaam ci wàllum Ousmane Sonko ak ni nga xamante ni si noonu la ko waa régime bi sonale ak tamit traitement médiatique bi nga xam ne moom la ñuy def l'essence bi muy subir daal très bien donc Ousmane Sonko boo demoon ci Macky Sall nga ne ko pëkk ni ko tey yeew réew mi kan moo la fa jaaxal kenn la muy Ousmane Sonko moom dong moom moo teree nelaw Macky Sall te loolu ñi ko wër ak ñi koy jàppale ak ñi nga xam ne dañoo bëgg ci nguuram gi. est-ce que jàppoo ni Macky moo créé Ousmane Sonko. bien sûr non seulement moo ko créé mais mooy directeur de campagne. mais dama la doon wax léegi lu am solo mooy maanaam ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ànd ak Macky ñi ko bëgg ak ñi nga xam ne dañuy sibooru ci nguuram gi ñoom dañoo xam ni le seul problème de Macky c'est Ousmane Sonko. donc ñoom lépp loo xam ne mën nañ ko def. mais est-ce que c'est pas normal le fait que bu Sonko taxawee ni président Macky Sall li mu fi def lépp soo fi génne yow sa njaboot yëpp dinaa leen topp est-ce que aussi loolu taxul Macky aussi moom tam mu ne na accélérer la cadence rek ko Ousmane Sonko ba jëm ko éliminer n'importe quel moyen. c'est-à-dire am na Ousmane Sonko parfois day def ay erreurs de communication. man loolu laa gis. xëy na waa Pastef fi duñ d'accord ak yow dëgg la mais c'est-à-dire am na loo xam ne même boo ko dee def jarul wax. xam nga wax c'est-à-dire soo nee bu ma nekkee. mais est-ce que loolu tam du qualité. mën na nekk parce que nit koo xamante ni li muy def parce que est-ce que soxla lu njiit yoo xamante ni li ñuy wax loolu dëgg la ci ñoom. non loolu soxlawul parce que mooy li normal. tey ku sàcc dañ la war a traduire en justice. jarul loolu mooy yoon loolu jarul wax police taxaw naan jarul police taxaw naan ko fi ku sàcc naan yow police daal jarul ko. am na loo xam ne soo ko waxee da lay jural ay noonu wala mooy maanaam am na loo xam ne même boo koy def. soxlawul wax.
parce que loolu mooy li normal. xam nga soxlawul nga naan yow diw bu ma jëlee nguur gi ci kaso bi ngay dee. jër ko wax d'accord. loolu soo ko waxee non seulement moom déclaré na la ennemi. mais képp ku ko bëgg wala muy mbokkam yow it déclaré na la ennemi. c'est vrai xam nga wax. c'est-à-dire am na loo xam ne stratégie mënul ñàkk ci politique. te boo xoolee waa Pastef dem nañ ba mujj comprendre loolu. parce que au départ boo xoolee Pastef ligne bi mu jëloon départ ba ak après ligne bi mu jël am na tuuti différence même su fekkee wóroowul. parce que soo xoolee dañoo radicaloon de trop. anti système képp koo xamante ni si. voilà et cetera. mais dañoo dem ba xam ni que Sénégal am na benn réalité bu fi am boo xam ne faaw nga teg stratégie politique gagnant boo xam ne moo lay may nga àgg fi nga bëgg a àgg. parce que loolu wàññiwul dara c'est-à-dire boo yóotu dara fu nga xam ne mën nga faa jaar ba jot si loolu noonu ngay wut loolu noonu tant que waroowul ak yoon. jalgatewul yoon. tant que nekkul loo xam dafay waroo carrément ak sa ngëm-ngëm ak sa moral ak yooyu noonu man pour man loolu mën nga ko def. xam nga parce que tamit ñi nga xamante ne ñooy yeewoo Sénégal ñëpp am carte d'identité Sénégal ay sénégalais lañ. te moo xam moom mu bokkoon PDS wala mu bokkoon PS mais bis bu demee tey moom ba yow discours bi ngay tenir wala doxalin bi ngay doxalin mu gis ci boppam ba bëgg a bokk ci yow. mais kooku dara terewu ko mu bokk ci yow. c'est-à-dire li may bañ rek mooy ñu xaaj Sénégal ci ñaari pàcc wala ñetti pàcc. ñii ñoo jub ñii ñoo baax ñii ñoo féete fee ñii ñoo bon ñii leen mel noonu. parce que même biir Pastef googu noonu wala biir Yewwi Askan Wi soo demoon tey jii jeex ko da nga fa fekk ay. ñuy traîner ay casserole. da nga fa fekk ñoo xamante ni si ñi am na ñu ne ci nguur gi ñu la gën a. am na ñu nangu woon troisième mandat ba bu Wade ña nga ca. très bien tey ñooy bañ troisième mandat bu Macky tey. kon loolu dafa mat a bàyyi xel c'est-à-dire yenn questions yi ñu di koy traiter avec un peu de souplesse. bañ di ci dem ak yenn xadar yi daal. parce que am na wax yoo xamante ne si yow boo koy wax mën nga bañ a mesurer dayo bi. mais quand même mën na yàq lu bëree. jërëjëf Pape Serre xam naa ko ñoo ngi ci suñu njeexitalu émission. léegi sëñ Mbacké nga baal ma li ma bëggoon wax rek ci traitement médiatique bi. dama bëgg a wax lu catégorique foofu. mooy gis nga journal yi di génn ci Sénégal maanaam fukk yoo ci jël juróom-ñett ya. maanaam titre bi dañ koy jaay. bien sûr. titre bi daa am jëkk. te loolu li koy firndeel lu simple la man mënuma comprendre Cheikh Mbacké Diop nekk jàngalekat nekk Kébémer. tojul fenn. moom mu xëy nekkandoo en même temps si 5 titres journal. te journal yi bokkuñu ku leen moom. bokkuñu fuñ nekk. leen dong nga mën a am mooy ni Cheikh da leen a fay pour ñu bind. li ngay wax nii Aïda Mbodj wax na ko keroog émission Faram Facce bu Pam Ngagne Ndiaye nee na ko affaire convention te ñun xam ne convention bi nekk convention ni muy demee. te am na sax ku ne ma man am na ku ne ma maanaam ñi nga xam ne ñoo jiite kuréelu yéenekaay yooyu. dañoo nekk ci benn groupe WhatsApp boo xamante ne si daa am benn leader politique boo xam ni. moom moo leen di commandé. ok chaque suba guddi danaan suba. jox nañ information rek kii bi lii la. gars yi bu ñu demee fere. nur na wala moom moo yor gafaka gi moo leen di dàmp. jërëjëf Pape Serre